tey jii ñu ngi nekk en formation fii ci dëkk bu ñuy wax Sambé Peul 1 bokk ci commune bu Patar. Donc dans le cadre de la décentralisation des formations de la maison de la femme entrepreneur mu yaatu na bu baax a baax parce que def nañ commune yu bëri yu wër Diourbel donc parce que def nañ commune de Dank seen ay formation yu bëree bëri def ko ci commune de Taïba Moutoufa def ko ci commune de Ndindi tey jii commune de Patar def nañ Sambé Peul 1 def Sambé Peul 2 def Gappo def nañ Njonaay tey jii ñu ngi ci Sambé Peul 1 donc ñu formé fii luy tolloog 48 femmes ci wàllu saponification ak javelisation mu nekk formation yu am solo yoo xamante ne nii dina jëriñ jigéen ñi bu baax a baax parce que dafa nekk loo xam dañ koy utiliser de façon quotidienne donc maison de la femme lii jubluwaayam ak objectif am mooy fexe ba jigéen ñi kenn ku ci nekk fa nga nekk ñu fekk la fa won la jàngal la métier boo xamante ne nii ëllëg boo ci góorgóorloo di nga ci mën a am li ñuy woowee autonomisation parce que loolu mooy suñu objectif ci wàllu métier ak ci wàllu koom-koom loolu moo waral ñuy dugg ci dëkk yëpp dafa def ay formation ci ndimbalu Pape Modou Fall le directeur de l'emploi moo xam ne moo ñu jàppale ci formation yi kon ñu ngi koy féliciter di ko sant bu baax a baax di ko gërëm di féliciter aussi équipe bu MEF bépp ci njiital Ndiaw Ndiaye mi nga xamante ni moom chef de centre bi ak l'ensemble du personnel. ñu ngi sant Pape Modou Fall fii ci Sambé Peul di sant Dibor Kontaay mi nga xam ne ci la yàlla jaarale loxoom ci formation bi nga xam ne moom lañu Pape Modou Fall indil fii ci Sambé Peul di ko sant di sant Pape Modou Fall bu baax a baax a baax di ko topp nag fu mu nekk rek ñun ñu ngi topp ci ginnaawam ñun waa Sambé Peul waaw di ko sant di ko gërëm defal nañu formation bu baax a baax ba nga xam ne ñun jigéen ñi moom rek lañu soxla surtout rawatina man mi nga xam ne saa bu ma xëyee rek maa ngi ci saabu maa ngi ci eau de Javel maa ngi sant di gërëm Dibor Kontaay bu baax a baax di ko ñaanal yal na ko yàlla aar yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla may am sëñ Fallou waaw ndax moom lu mu gis rek lu baax da koy xëj indi ko ci dëkk wutu ci kee ak kee ndax mënoon na di xaajale suy dëkk bi nag ñun wax dëgg dañoo ànd yal nañu yàlla jàppale ñu ñëpp waaw kon nag Pape Modou Fall bëgg nañu mu gën ñoo jàppale bu baax a baax a baax ndax ñun wax dëgg yàlla suñu ànd benn la lu waay di def rek indi nga ñun ñëpp ñu booloo takku di liggéey moom lañ xam ku ne yaa ngi takku di liggéey wax dëgg yàlla maa ngi jaajëf ñëpp di jaajëf ñi nga xam ne ndawul ñoom Modou Fall lañ ñoo ngi leen di sant di leen gërëm waaw kon ñu ngi sant Koro Kama itam moom it doom la ci dëkk bi waaw suñu nijaay la waaw fu la juddoo fu la yaroo moom itam bàyyiwut dëkkam waaw Pape Modou Fall moom ñu ngi koy sant rek di ko ñaanal te topp ci ginnaawam rek ak i ndawam. bi mu amee initiative ñu waxtaan ci mu ne day ñëw fii ngir mobiliser jigéen ñu dëkk bi ñu àndandoo jàppale directeur de l'emploi Pape Modou Fall borom parti bi ñuy wax dëgg moo wóor kon lii du buleet ndax jaar nañ ci dëkk yu bari yoo xamante ni moom day xool li nga xamante ni moom la askan wi soxla mu taxaw ci ndax ku ne xam na ne saabu ñëpp a ko soxla soo xëyee di nga ko soxla di nga ci soxlaa sangu di nga ci soxlaa fóot eau de Javel bi tamit di nga ko soxla kon loolu mu ñëw indil leen ko fii defaral leen ko jàngal leen niñ koy defaree ba ku ci nekk ëllëg ak si biir tey lii bu ngeen ko jëlee ngeen jaay ko bu ngeen ko jaayee ngeen mën a am fond mooy capital bi nga xam ne mën ngeen koo commencé defaraat seeni saabu di jaayaat ndax des fois nawet da ngeen di jàpp mais noor bi mën ngeen ci am métier di defar ay saabu di jaay te moom noonu lay doxee day xool li nga xam ne askan wi moom la soxla mu jàppale leen ci bëri na ay dëkk yu bëri na fi ay village yoo nga xamante ni da leen a may ay machine wol ñuy wol façon machine bu nekk nag kon Pape Modou Fall dafa jar a jàppale doomu Diourbel la doomu dëkk bi la kon kooku ku jar a jàppale la muy directeur de l'emploi nekk ci ginnaaw Macky Sall
ànd ak Macky Sall di liggéey kon loolu yéen da ngeen ko war a def ci seen bopp tey jii fu mu leen jëmale rek ngeen war faa mën a jëm ndax équipe MEF bii gis ngeen ko ñoom la yebal dëkk bu nekk dem nañ fa njiit li ñu ngi koy wax Njaw Njaay muy ku jàmbaare ak personnel bi mu àndal wax dëgg yàlla su ma demee ba mën a taxaw fii sax di wax c'est grâce à Njaw Njaay comme nii ngeen defee rek laa fa demoon defi saabu kese loolu la ma boolee directeur de l'emploi ba ma ñëw tey nekk producteur di produire kon nag maa ngi sant Dibor Kama mi nga xam ne moo jiite mbootaay bi ngeen góorgóorlu laxasu àndandoo jàppale Dibor ngeen mën lu ngeen song gën koo mën a jàpp